listixaar gu am doole la goo xam ne loo ci laaj da nga ko gis gu leer goo xam ne danañ la wan yow bëgg a tiit maanaam li nga ciy laaj mu jëm ci yow wala man li ma ciy laaj mu jëm ci Jóob wala li ma ciy laaj mu jëm ci Asan wala li ma ciy laaj mu jëm ci Ndongo Ka wala li ma ciy laaj mu jëm ci keneen ak keneen waaw. suratul mulki lépp loo ko listixaare dañ koy def nag benn fan boo gisul nga def ko ñaareelu fan boo gisul nga def ko ñetteelu fan ala kulli haalin ñett yi moom amul sikk sàkk ci ne boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne di nga gis li ngay laaj boo ko gisee ci bis mu njëkk bi xayrun boo ko gisul bisum ñaareel bi da nga ko gis xayrun boo ko gisul bisum ñetteel bi insha allahu taala bu ci yàlla àndee faaw da nga ko gis. suratul mulki ngay jàng suratul mulki mooy tabaaraka alladi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum